salaamaaleykum nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax rek yow mii di ñu doog seetaan wala ngay doog a tamit seen vidéo nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué sunu yeneeni vidéo fait dañuy ñëwaat aussi beneen nouvelle as rek nag nga instrué audio maanaam nga gis benn vidéo nga bëgg a couper son bi kese audio bi kese nga bëgg a couper loolu c'est facile muy extraire audio si benn application mu nekk super application bu xamante ni si na c'est le meilleur quoi pour si extraire audio quoi nga mën a gis benn vidéo nga mën a couper audio bi def ko benn nga mën a plutôt nga mën a couper vidéo bi def ko audio c'est facile quoi si benn application boo xamante ne si ne c'est super quoi loolu nag dan lay demande nga seetaan vidéo bi ba mu jeex début à la fin pour nga mën a comprendre astuce bi la oui tout d'abord dañuy ñëw dem Play Store ñu wan la téléchargement application bi mu nekk sa application chaumière pour le extraire audio. Voilà, nous cliquons sur la Play Store. Application bi moo mel nii moo nekk nii boo demee si sa barre de recherche rek boo bindee extraire audio nii dina la ko wan nii en plus daan ko coller suñu suufu description YouTube bi automatiquement boo cliquer suñu suufu description bi rek di nga mën a am application bi te c'est facile quoi application bi nii lay bindee si biir boo xoolee exemple mi ngi lay woon fii lu mel na saara vidéo mais da koy strict après nga mën a am audio bi nice waaye yaa ngi xool nii la application bi di fonctionner quoi waaye yaay quelques images xamante ne si na moo nekk si biir application bi la voilà ñu def retour application bu fiable la muy strict audio strict voilà. léegi à propos application boo xoolee ñi ko utiliser bëri na lool waaye yaa ngi gis ay 1 million de personnes nañ instant bi ñi ngi koy utiliser wu di ko télécharger date mise à jour bi 18 décembre waaye 2020 maintenant yàggul noonu tamit te am ci te sorti application bi 17 juillet 2019 waaye application bi gars yi ñu ngi koy utiliser bu baax a baax te application bu fiable la voilà ñun nag téléchargé nañ ko ba pare moo nekk ni application bi nga mën kaa xàmmee bu fekkente ne yow jaaree woo ko suñu suufu description vidéo bi téléchargé ko bu la neexee boo ñëwee boo bindee fi extraire audio rek dina la wan application bi nga mën kaa xàmmee application bi quoi waaye léegi dañuy def automatique rek pour ñu def ouvrir. Faut patienter quelque temps pour application bi le premier jour d'accord ok léegi voyez nga def autoriser automatiquement voyez yaa ngi gis foofu fii bi nga lay defal fii c'est les sauvegarder changer les audio voyez audio écouter fii nag léegi da ngay ñëw fii extraire le audio fii nii si kaw moo ngi koy gis nii mu bind la fi extraire le audio si ngay cliquer quoi fii fa xoolee tamit mu ngi lay defal extraire audio waaye fii nii ngay gis fi ngay def extraire le audio bu cliquer si waaye boo si cliquer automatiquement daf lay daaw rediriger yóbbu la sa biir galerie sa biir sa fi xamante ni si mooy sa vidéo yi nekk nga bëgg a télécharger nga bëgg a plutôt nga bëgg a xool benn vidéo bu xamante ne si da nga bëgg a couper audio bi loolu te sa facilité quoi waaye ñu jël benn vidéo bi rek pour exemple quoi jël vidéo bi plutôt ñu def attendez ñu arrêté ñu defaat fi extraire audio non boobu yàgg na amul son mais waaye ñu cliquer si saaru abonné bi rek waaye boobu tamit dafa mel ni amul son plutôt ñu xool bu xamante ne si dina am son te léegi ñu cliquer bii rek waaye
waaw ñu jël bii rek mu soob ne plutôt di nga comprendre quoi mi instruct audio boobu. waaye léegi boo ko bësee nii ba vidéo bi ñëw c'est facile nag ngay def yaa ngi gis su mu defal la fi MP3 mooy convertir pour audio yi nga def ko benn audio da ngay cliquer fii si MP3 bi nii rek. waaye ngi ñëwaat fii extract le audio fii si suuf moo nekk ni extract le audio. waaye nga cliquer si après nga terminer attendez au téléchargement bi voilà automatiquement day jàll quoi. léegi bu jàllee boo xoolee automatiquement audio bi nii ñoo ko wàññi quoi. waaye yaa ngi gis da nga koy convertir mu nekk benn audio quoi sans autant que mu nekkati dootul nekkati vidéo mais audio lay nekk quoi sans mu nekk benn vidéo bi dootul nekk di vidéo audio lay doon quoi. waaye yaa ngi gis ni c'est l'agence fiable te application bu neex la neex utiliser man nga si def sa strict audio vidéo boo si gis rek nga bëgg audio bi kese nga bëgg a couper loolu c'est facile boo jaaree fii di nga mën a am te c'est facile quoi te c'est facile difficile la voilà. en plus bu la neexee am partager neexee nga def fi appliquer nga ñëwaat choisiraat xool bi nga bëgg a defaraat plus ñu def en retour. léegi bu la neexee nga def partager nga cliquer fii envoyer les fermer les publicités ou attendez faut cliquer ici. voilà nga attané sa d'autres applications yi xamante ne si ne yëpp mooy sa plateforme yi xamante yi nga koy utiliser yëpp soit bu la neexee nga lancer nga Telegram wala WhatsApp wala rek kooku bëgg a envoyer wala sax Bluetooth rek xamante ne si ne bëgg nga fa envoyer rek nga envoyer ko si application yi xamante ne si ne moo nekk foofu. waaye ndax nga partager ko bis neexee nga commencé waat à zéro fichier la sauvegarder fii wala neexee nga ñëw fii boo xoolee audio bi bina jotoon strict fii ñu coupé ko moom rek mooy daati nekk fii muy audio sauvegarder. en plus bu fekkante ne vidéo la tamit da koy sauvegarder quoi. waaye yaa ngi gis yaakaar naa application bi fii muy def changer le audio quoi tamit moom it muy jël fu ngay choisir. voilà fii tamit si copier audio bi la quoi. waaye yaa ngi koy gis noonu voilà j'espère que ne ngay astuce bi leer na di wax na loolu la andulaan seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof di wax na rek yow mi ni seetaan bi day gën gi suñu chaîne bi nga abonné te nga bës cloche notification bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo.